ku ñëw ci moom am tawfeex. seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34. moo leen di may coow li ci kër gi. waa Fatou ne ma ngay nelaw da nga xam kër gaa ngi toj bureau bi moom lii lan la te fii ginaar yee fa ne kaaw yow génnal koor gi bul boo wooree rek men yow génnal Ndeye Ndiaye yow lan la Ndeye Ndiaye yow fii wa ngi ta na nga mën mi dëkk ba ajak jak yéen ngeen jege lii déggoo leen bruit bii lan moo xew bi xanaa déglul fee lan la ginaar yi xam nga fee la lan mooy xew fi waaw demal gérer ko rek defal ndànk ana toro léegi dërëm mu ci yoonam du yow yaa ngi nii góor wala di dëkk ana is yow lu is nii doo def ndànk yow Kaaw avancé nga dem xool bi doo def ndànk yow xanaa doo góor boo ma ko waxatee mu xam de waaw déet lu may Ndeye Ndiaye bu ma góor nga demal nga xool lii lan la ana toro dërëm lu ci yoonam da yow yaa fi ne te góor nga demal nga xool ko ana fàtte naa ni sax yow yaa ngi noonu rek ama woo góor yàlla bi mu lijjanti ko dërëm waaw Ndeye waaw kay góor yàlla kaay lijjanti lii woy masta ñëwal comme que jéeg bi moom mënu koo Ndeye Ndiaye lii bruit bi mesure sa par lan la lu xew Ndeye Ndiaye mesure sa par waa lan la kaaw da nga muy wax ma jaay dama am day lakk fii dafa am lu ne fii waaw moom moo jege ma ni ko na dem xooli ko mi ngi nii waaw lànk yow nag yaa fii man góor dama am yàlla opération kaña yi la waaw demal lijjanti ko waa ay kaña luñ koy dox di mais lijjanti bu ñu jël kiiwee ginaar yi nag demal nga xool leen lan la cigarette mooy xeeñ bi cigarette Cigarette waaw cigarette la kay waaw dërëm lii nag cigarette mooy xeeñ yow xamala la bu ma rus doo laal xanaa kon kii amul jigéen bu ma yàlla rusloo. dama ne nga dem lijjanti lii liy yëngu Fii yaa fi góor. kenn xamul luy yëngu ma dugg attaque waaw lu la ba doo attaqué fii yaa fi waa góor Ndeye dimbali ma nga dem man kay boo leen waxee ma dem bu ma demee sax seen gàcce lay ok sëriñ Bamba waaw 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 soo noonu coow li ku ne di wax nangam ak sangam lu mu doon waaw dañ ne daa am lu yëngu fii waaw yëngu bu am doole waaw cigarette di xëy waaw comme nag yow yaay sëriñ bi ci kër gi aar kër gi waaw dañoo bëgg nga dugg nga xoolal Nga xool. ndax suñu ginaar yi ñoo fi nekk pour correcte bi mais yéen loolu bu amee du ngay ma ko wax man bu ma nekkee ci kër gi mooy dama koy aar ci saar ak ci baat di saytu lépp lu fi nekk ma jël ko téye ko ndax man sama baat yëpp na loolu waa ñëw nga nii dama lijjanti ko bu Dimbali ñu waxee rek ngay vanté wu di xëcc xam bala ngeen nu muy yuuxoo ban façon la non yuuxoogul de bërit bi daal la am doole amare bi fan la mi ngi nii kay soreetu demal ay woppam lu xew lan la yow sama ndey wooy wooy sàcc la wooy sàcc la laay daxañ wooy loo ko hasbunallahu wa ni'mal waa doo leen dem attaqué kii jërëjëf Allahu sëriñ akbar Medoune Seye kabir. borom tawfeex la fraîche mangue la fraîche orange la fraîche ananas am na cocktail jëlal am na pêche naanal am na goyaab waay jësi la fraîche dama koy selfie da ngay naan ba mu neex la mu belli sa yaram la fraîche jus la fraîche canette bii garanti na La fraîche am na macaroni vermicelle ketchup mayonnaise petit pois ak spaghetti. tey la fraîche dafa tàng wala dafa set jox ma sa bi ma dem si tuuti munoo dëpp yow wuy man kii maa ngi def soxnaam bu fi présenté wu bul présenté wu luy teel a présenté Ndeye duggal ma dugg ah
man dañoo déggoon bi yëngu fii ñu foog ne kaña yi la. waaw ñu ne dinañ xool ba xam kaña la parce que dañoo gas fondement bi. waaw loolu ndey bàyyil dërëm. bàyyil dërëm. ah yow sama tur bi nga jël rek. kaña gi lañ ko fogoon. ah amoo leen ah lii lan la ci. lii mooy lii man ah tur na ngeen wax ak man maa ngi jàkkaarloo yow. xam ngeen ni lan lii saako la de li ci biir lan xamul. ginaar seen ginaar yi ngeen war a collecté waaye ka dama dul jël saako bi. Ndeye Ndiaye damay kattan sama ay nga bàyyi ma ma saako moom góor taxaw nga may saako. nee na nga jël. kilifa laa yéen a ma daan waaw dama nga jël yéen a ma daan jël kilifa laa dërëm dama demal. Ndeye Ndiaye doo bàyyi dërëm demal. kaay jël ba xew mi jël. lan ngay xaar pour ñëw jël moom ma ko dërëm moo ko moom ay kaaw. Ndeye Ndiaye dama lay lokkal de ah man kilifa laa comme ñoom jël ko kaay jël ginaar yi sëñ bi dama da nga di ruus na la demal. sëñ bi na leew ak jàmm waay. dina ma lew doo ma ndax suma ñàkk la doon bu may jóge fii dama cee ñàkk ngeen am waaw loolu moom am na loolu moom am na. da ci benn paa rek di wax ma fay ay jàmm la ay jàmm. ah yow kii sa moomu papa la yow it nag. ko kële ngay jam pël bële ngay jam ci loos. Paul Ban moom kan lay waxal boo moytu de bay kii bisu la Ndeye Ndiaye ça va kaay kaay yow kaay man kaay man ma ñëw kaay moom tul na parce que wàññiw ko mooy ba man suulu ma ne dama maa rewaal parce que résultat yi man maa rewaal aywa baal boo ko. moytu baal wax bu baalanta ay yow grand kii nga mënoon waroon a rey. woy waaw yal nañu yàlla boole baal ñu teew kay déwén yal na la yàlla defal jàmm gudd fan ak wér ak tawfiq. yéen doo leen dab kii. ubbal sa gat looy wax. yow noo war a def yow wax nga wax bu mu dem. yow ku ñàkk jom nga yow yow yaa gën a ñàkk kër ñëpp. yow mi ne yow yaay sëriñ bi yaay aar kër gi yow doo nitu dara. man ci baatin la aar lii saayir la saayir si nag yaa ko moom yow yow yaa kan moo moom saa yi. waaw xool ni nga toll ba sa sama mi génn dimbali leen ñëw seen làmmiñ yu rëy kii ba mu taxawee waxoo leen ngeen bàyyi ba mu dem ngeen di mbépp mbappi ay góor yi yàlla ñetti ngeen moom muy kenn. de benn sëriñ ak ñaari góor yow dimbali ma yow ma kilifa laa bokk yow dindi sa becco bi nga lëma soo yaa gën a ñàkk fayda ñëpp yow dërëm gaajow yaay xobu niim dërëm yaay pofton dërëm yaay géretien 1 yow yaay j'emprunte une dizaine dërëm yaay foko cher di borom ko derm yow doo nitu dara tey nag laa la bàyyi subaa xam ne jéeg nga comme nii tey nag nga may baat yow tey yow jéeg nga kii jéeg la moom nag mu nekk seen mbir yaa ngi na nga ma rek sama kilifa laa na nga xool ngay waxee waxal ak moom waaw yow ngay jeeg nga naan waxal ak moom yow ngay jeeg booy dox di lëfër nii. yow kon loo doon yow loo doon yow ooy yéen ba dooli ngeen doon yow lii lan la yow dama saw sama tuubaay ooy dama saw yow jaaral nii mu naan damas dama saw sama tuubaay dama saw sama bon dama saw sama wala lii xëy ñoo koy saw da ngaa puub dama saw nii rek ngeen di def yéen nekk ak yéen tey kilifa ci kër gi sa ëpp naa def kilifa ko dooni man sàcc dugg ngeen war ko affronter ma xam ni man ñi ma am ay taalibe la waaye ngeen di yàcc ni ngaj fal ba dooli ngeen doon man damay ñibbi ndaay seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34. moo leen doon may coow li ci kër gi.